jërëjëf. non risque moom man gëw ma loolu te tubaab dafay wax sax risque rien wala rien ah dani rek te am na fooy toll ci làmb fooy bëreel maanaam may sens rek laa ko tuddee quoi parce que boo demee ba yegg ci coppox ndaw la faaw nga gestu ginnaaw loolu la mais du benn risque non du risque de Nogaye Fall Mbour TV. ñooñu de sama waa dëkk la Nogaye de fexe na bu ñëw Nogaye moo am fi buy Nogaye Fall anam Nogaye Fall ci Nogaye Fall Mbour TV anam. bi ngay tëgg lambu jigéen taxawal ni jox ko micro bi ngay tëgg lambu jigéen de boo ko xamul champion la de asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di nuyu Demba Yaay di nuyu Rayba tey Kër Ndour Baye Moussa Mame Diarra di nuyu Modou di nuyu Pedro ak Bekkaay di nuyu sama yaay Kër di nuyu Père Diop ci leen ziar mais Modou ñu bëgg a laaj ndax tey jii ñu gis Modou moo raw Ama gars yi laaj nañ ko mais ndax Modou combat képp ku koy pré sax doo liggéey xaalis moom mais fi nga toll ci làmb ndax xaalis moo tax nga jël ko daan doonte moom sa morom ndax da ngaa ne wax boo demee da ngaa bañ a doo jël combat ñu dem ba si biir nga jël ko dañoo bëgg a xam da ngaa téye fu dëgër wala lan nga amee ndax. fàttaliku ma d'abord fi ma ne damaa bañ fàttaliku ma fu ma ne dañ ma proposé Ama ma bañ. fàttaliku ko loolu baax na. am na fu ñu toll ñu Modou Ama Baldé. Modou nit moromu Ama ndax boo xoolee ñi mu bëree. mais bu bëree Bombardier li ñu la bëri daal ñëpp xam nañ ko te affaire baa commencé guddi te ñun guddi mbuur dañuy dem mbuur ñu la raayee aat mais dañoo bëgg lan moo tax nga jël combat da ngaa téye fu dëgër taxaw si teem ndax gis nañ fan yi moom forme bi bu baax macha allah nag cat gis nañ ko yaa ngi koy wane bu baax mais yu kolo bi dañu arrangé ndax ñun ñëpp dañoo bëgg ñu seetaan mais lan moo tax nga jël combat bi ndax fi nga toll war a teg ci roi des arènes tey ci nga raw ko fuuf duñ ko def nga raw ko fuuf di ko jël lan soo ko teg xaalis la wala da ngaa am lu ko moo jàpp te booy bi nee na bu ko àjj ni ko roi des arènes leere woon bu ko àjjanaam leere woon noonu mu dee tey. ko am lu mujjee wax. ni ko roi des arènes leere tey bu ko àjjanaam leere woon noonu mu dee tey Ama ma wax boobu. waxu mbër la rek bu ñaan yàlla tey léegi nag bu yàlla bàyyi ba ci kanam kanam mën ko waxu mbër la rek mbër taxaw na fi signature wax li nga xam ne buñ ne dañ ne bu dee arbitre dina rey waa ji waxu mbër la rek loolu laa jàpp léegi naa ay sorte yu bari mais du ay xaalis moo ci dugal wala déet non non lamb dafa nekk suñu nattu ñun suñu nattu la nekk ba tax na faaw ñuy bëree te comme defe naa wax naa ne ko suma début kàddu dama naan wax chaque fois su ma yàlla dimbalee bu ma jël roi des arènes dama bëgg a wàccee ci booy yi du ma ne xale sax parce que maa ngi ñoom ay marché dama leen di ci lamb bu dee benn at wala ñaari at damay wàcc ci xale yi pour ubbi lamb ci parce que dafa doy rek Modou Balla Gaye Bombardier Lac de Guiers Eumeu Sène chaque fois loolu moo waral lii mais dara du ne fu ñu ko teg nag fu ñu ko teg fu ñu ci liggéey rek ah xam liggéey sabablu ñaan yàlla may ñu ndam ah mais du fenn fi ñu koy teg oui loolu mooy li ma la wax daal fenn fu mu koy teg bu dul lu ma liggéey ginnaaw yàlla li ma liggéey foofu naa ko teg li may liggéey muy entraînement yi gars yi di wàññi tuuti bi